Assalamualaikum warahmatullah. Soxna si Fatoumata Jaabi la tuddu. Ay loxom daf ko manki. Lepp lu mi def ci aduna ay tankam yi la koy defé. Mom Fatoumata nak ndaw la doon jigéen. Waye nak mi ngi sey ci kërëm and ak jëkëram. Sa yu nek rek dafay génné ci kërëm dox jëm marché. Ngir mu ndugu fa su ñëwé daal di toggal jëkëram bégal njabot gi comme ni ko jigéen ñepp di defé. Mom Fatoumata nak bu ñëwé ba ci marché bi ay mbokk jigéenam dañ ko comprendre bu baax deug la amul ay loxo waye dañ koy jappalé momit sa yu jëndé rek day jël nak tankam yi nga xani mom la déssé ci lay def xaaliss bi jox ko fa mi jëndé ku koy délo yit ci tank bi la koy tégaat mom Fatoumata nak foko fekk rek day bëgg di waxtaan di rétan su noppé daal di dem ci kër ga nak fasiyene toggal njabot gi waye nak yalla may nako jëkkër ju baax ji waxtaan ak mom sa su nek. Mon mari était dans la famille de mon grand-père à Madinekura. Bon, souvent c'est le grand frère, le petit frère de mon grand-père à Sokomunko, le père de ma mère. Souvent mon grand-père qui est à Madinekura, c'est lui. Lui, il le fait commissionner chez lui. C'est là-bas que j'ai vu mon mari. Jëkkëram ji di Lamine Keita nak da koy jappalé ci wañ bi lepp lu mu soxla rek daf ko koy jox ndax jëkkër ji comprendre nako bu baax. Souvent j'ai honte parce que c'est moi qui devais faire tout ça mais il m'aide à faire tout ça. C'est là. Ñom ñaar ñi di sey nak Yalla mas na leena may doom. Waye nak Yalla mi borom kattan dafa jël doom ji bi doom ji nekké ndaw. Ñom ñaar kon ñi ngi sey te nekkuñu ak doom. J'ai refusé la majesté parce que j'étais partie à l'école. Je sais ce qui est la majesté. Parce que je vois même dans la rue aujourd'hui, les mendiants sont vraiment fatigants. J'ai vraiment mal parce que j'ai perdu mon enfant, qui était mon premier fils. Je n'ai pas d'autre enfant. Fatoumata nak jigéen la ju jàmbaar ndax moom bi mu nekkee ndaw sax dundul woon ak ay wayjuram waaye moom ak nijaayam ñoo nekkoon doon dundu ak jeneen tantam. Et mes parents adoptifs, mon oncle, le grand frère de ma mère, Mamadou Sila et ses frères, c'est eux qui m'ont aidé dans ces chocs, dans ces accidents. Sinon, j'allais mourir. Jëkkëram ji nak di Lamine Keita doon ku baax di nekk ci wetam saa su nekk di ko jàppale rawatina bu nekkee ci biir waañ bi waaye nag Fatoumata musta xalaat dara ndax Yàlla dénk na ko jëkkër ju ko comprendre jëkkër ju baax lool ñu ànd di liggéey nag saa yu nekk day def li jigéen ñépp di def di togg ak di yàq lépp loo xam ne mën na ko ci ay tànkam rek da koy def ngir bégal jëkkëram it saa su nekk day toog di lekk ak moom kon nag yéen samay mbokk bépp nit boo xam ne yaa ngi ci kër Yàlla dogal nga am benn cër boo manki wala ay cër yoo manki nañu la comprendre bu baax nañu gëm ni kat Yàlla moo la teg loolu nga nekk kenn ci ñun gënul kenn ci ñoom waaye ji mat gënul ki manke kenn rek moo gën ci ñun mooy ki gën ragal Yàlla waaye nag ki ay cëram manki bu mu tax mu yaafus mukk ci àdduna na gëm ni borom bi tabaraka wa taala moo ko teg li mu nekk na gëm Yàlla rek te sax ci li mu nekk bés dina ñëw lépp dina jeex insha allah yal na Yàlla sàmm ñu aar leen te sàmm leen ñoom aar leen ñoom tamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.